ñenn ñi bu ñu waxee duñ leen tëj. te bu ñu waxee ay ñoom ñu tëj leen. léegi moo tax ma lay indil yow ñaata nit la ñu tëj fee ci loolu lañ wooyee Abdou Nguer. loolu lañ wooyee Abdou Nguer. Abdou Nguer lan lañ ko woowee. loolu kay yéen laa koy laaj Abdou Nguer ba léegi nii mënoo leen wax nii lañ ko woowee. waaw première fois bi dañu waxoon que ni. xam nga tamit da ngaa war a xamante ne yow mën nga toog plateau. di wax ñu lay bàyyi. xam nga justice du ñëw rek daal sa kaw. am na ay fait yu bëri yoo def. ñu tegal la ko si côté nga wax dara rek ñu woo la. soo indiwul lu palpable si seen loxo duñu la bàyyi. keroog toogal naa fii ma ne la képp ku ñu jàppee say affaire de kàddu. suñu juriste peut-être dinañu mën a àtte si loolu. moom mi nga xamante ne nii toogaay mais n'empêche c'est un juriste. def na droit te lii may wax ni ay homme de droit dañu koy wax. yow mi toog si plateau bi di yëkkati ay kàddu. ñoom procureur su lay tegal say vidéo. ñoom ñi yor wàllu justice. si enquête bi li ñuy njëkk a analyser keroog toog naa fi wax ko. mooy ba xam yow tes propos da nga koo yëkkati. de bonne foi ou pas. maanaam ba xam da nga ko wax pour yëngal réew. wala da nga koo wax pour de façon positive. loolu yaakaar naa ni suñu juriste yi. non na terminé waaw maanaam li ma indi sax ma tudd Abdou Nguer ak doon ñoom Badara. dama bëgg a wax rek ne ak ay ñoom Ameth Ndoye keneen ak keneen. waaw ñooñu bokkuñu Pastef. ay ñoom Omar Sow ak ñoom Adis Fall ñoom pourtant ñoom ñëpp tëj nañ ci kaso bi ay père Moustapha Diakhaté. ay bal la ñu wax ay opposant lañ. waaw léegi ba ñu waxee lañ waxul. dugguñu leen ci kaso bi. waaw loolu rek laa bëgg kon bu nee dañuy tëj ñee bàyyi ñi. man loolu wax dëgg yàlla gisuma ko man gis naa ni. jamono jii may wax ak yow man gis naa ni. équilibre. au moins ñu ngi koy gis ci justice. te ñoom loolu lañ doon xeex. ñoom dañ doon xeex ni justice bi ñu am donte maa ngi dégg Abdourahmane naan justice des vainqueurs rek yooyu. man vraiment man gisuma lu ñuy def waa Pastef te defuñu ko ñeneen. waaw léegi nag pour man. Ousmane li mu war a def. te waxoon na ko ñooñam na leen ko waxaat. mooy ñoom dañoo téye caq bi. ñoom bokkuñu ñi nga xam dañuy toog di wax lu leen. man pour man foofu la war a ñëw ak ñoom. te tout le temps nag. nga dégg fi ay nit toog ci plateau. moo xam ay chroniqueurs yu pare Pastef la moo xam ay journalistes yu pare Pastef la. toog di jox naan diw dafa sàcc. man damaa toog fii benn jour ma ne procureur xam nga lan la war a def léegi. muy Pastef muy opposition bi muy ñëpp ku toog daan ni diw dafa sàcc nangami milliard dama lay wóolu ba nga ñëw man la yow li nga wax dafa maa intéressé. comme nee nga ma diw dafa sàcc kaay nga wan ma ni diw mii dafa sàcc. gis nga suñu defoon loolu ñaari yoon. kenn dootul am sañ-sañ toog plateau naan diw dafa sàcc. ok Diarra boo amee looy posé Ali ci wàllum justice parce que dégg nañ li nga xam si moom la Ousmane Sonko wax. muy raxas wàllum justice boo amee loo koy posé. mais Ali tey suñu dégloo li nga xamante ne mooy discours Ousmane Sonko. c'est comme si justice jusqu'à présent nekkul à sa faveur. man noonu laa ko mën a waxee jusqu'à présent est-ce que loolu tamit nekkul bëgguñoo delloowaat quand même si ñu doon dudd si jamonoy président Macky Sall taxoon la quasi totalité de la population ne justice kumba am nday kumba amul nday moom la ñu nekk di fi gis bu fekkee day bëgg lu ñu joxoñ rek waa ñi yor justice bi dagg. xam nga Mame Diarra. ñun dafa mos a bokk ci suñu slogan. ak ci li nga xamante ni moom lañ portoon comme combat. mooy l'indépendance de la justice. tout à fait. ñun dañ ko subir dañ ko dund ay persécutions yoo xamante ni voilà qu'en fait c'était pas fondé. mul base légale amul dara ñu dund ko si militants yi bëri dund ko. les présidents du parti dund ko. mu nekk la xamante ni dañ yàgg di ko xeex et ku nekk tamit sénégalais nekkoon ci dëkk bi. wax dëgg yàlla xam nga ni à un moment donné dans ce pays. maanaam justice bi jàngoon na. parce que ne serait-ce que sur post Facebook simple post Facebook. nga def 3 points de suspension sax tuy convoqué. dem nañ ba li nga xamante ne nii c'était garanti par la constitution du Sénégal. amatuñ ko woon nous avait privé de ses droits. xam nga d'abord damay njëkk a def analyse sur damay njëkkee si ñoom quoi pour mu terminer si discours président François. très rapidement rek parce que temps bi daanaka. d'accord et je vois que peut-être am na aussi yeneen points yoo xamante war nañ ko mën a aborder. si foofu noonu fi may njëkk point yi may njëkk aborder rek mooy certains chroniqueurs parfois. xam nga dafa am loo xamante ne nii c'est pas moi ni vous. c'est la constitution du Sénégal. et la liberté d'expression et d'opinion c'est garanti à tout citoyen du Sénégal. tout citoyen sénégalais. boo xoolee article 8 ba article 10 de la constitution nous parle de la liberté d'expression et la liberté d'opinion. que nous avons nos droits d'exprimer nos ressentis de le dire publiquement mais en fait chaque fois la loi nous dit que dafa am ay limites. parce que li gars yi di fàtte mooy que ni da ngay exercer ce droit
ba nuire ce qu'on appelle le droit des autres. oui foofu noonu nekkatuloo ci sa champ d'application. génn nga carrément le cadre général de la loi. parce que tey mënuñ la wax ne la am nga droit fauder wax li la naqari. am nga droit joxe say opinion. am nga droit dem grève am nga droit créer sa parti politique. parce que ce sont des droits yoo xamante ni c'est accordé par la constitution. mais soo koy def fexeel ba bul nuire ce qu'on appelle le droit des autres. absolument wala la liberté des autres. léegi nag bu fekkee ne yow li ngay def comme métier en tant que chroniqueur la plupart. dañ ciy bëgg a dem ak peut-être fugg boo xamante ni wala ak vengeance boo xamante ni en fait dina mën a permettre yow nga créer benn buzz sur la chaîne. tout en sachant que li ngay def c'est interdit par la loi mais foofu lu la fa dal. moom y a pas acharnement. dañuy gis c'est la justice qui fait son travail à ce niveau. et man parfois sax même je dis que ni parfois damay constater benn légèreté. ci ni ñuy traiter yenn dossiers yi. parce que à chaque fois que ces personnes sont convoquées. il y a des articles yoo xamante ni mën nañu condamner fermement. surtout parfois l'article 80 de la Constitution. mais problème bi mooy que ni l'application stricte de la loi parfois on a ce problème. parce que bu ñu demee li ci gën a bëri mooy benn la plupart 2 mois 3 mois. tu es libéré après nga continuer sa activité. le problème bi mooy que ni tu reviens encore tu fais pire que ce que tu avais fait. en fait c'est pas de la provocation mais c'est une défiance à ta justice. parce que def nga ko. ñu condamné la ci nga génn defar lu pire que li nga defoon. tu as défié à ta justice en fait. mais nga xamante ni yow jàpp naa ne bu ñu la xasee jox avertissement. t'as pas droit à faire certaines erreurs. donc peut-être côté chroniqueur yi mu tëj foofu noonu. beneen bi mooy que ni parfois le président Sonko quand il parle de justice. ñu bëri li ñu dul comprendre mooy que ni tey xam nga parfois am sànq wax nga ni parfois mën na def liggéey ba yegg Cour suprême. affaire bu chamboulé waat. maanaam Cour suprême dafa am nu ñuy fonctionner. les membres de la Cour. sont nommés après la proposition du Conseil supérieur de la magistrature par le président de la République. te ñooñu ils ont un mandat très bien déterminé. mënoo leen génne mënoo leen daax. tant que seen mandat arrivé à terme. c'est vrai pas possible. te aussi le président de la République parfois. li fi nekkoon quoi en fait. quand je nomme des gens yoo xamante ni voilà. je me dis que ni ñii ils sont de mon côté. wala am na benn faveur boo xamante ni mën nañu ma accorder. kenn ku nekk nag yaa xam quoi juste bu nekk moo xam. son intime conviction li muy def. diggantam ak yàlla la. wala diggantam ak beneen doomu aadama boo xamante ni am lu mu seex ak moom. mais tey fonctionnement bi noonu la demee tey xam nga tey ñun bu fekkoon ne ñun on n'a pas un problème de texte. un problème d'application de nos textes la ñu am. on a des textes très clairs. par exemple si on bu ñu jëlee la loi de 2017. 17 janvier 2017. bi nga xamante ni moo encadré l'organisation et le fonctionnement de la Cour. li nga xamante ni tey noonu la war a doxee booy gis ci fonctionnement bi à l'intérieur. parfois dañuy noter que ni dafay am ay défaillances. wala ay légèretés yoo xamante ni. en fait des expérimentés comme ces gens qui sont au niveau de la Cour. waruñoo mën a permettre yéen ñi am tey xam nga tey ne serait-ce que ñu appesantir sur l'exemple bi nga xamante ni moo empêché le président François comme ne candidat. mooy rapport. Prodac oui. surtout xam nga rapport Prodac bi. wax nañ ko sul ne. on lui a traité de tous les noms par rapport à ce rapport. que ni rapport ça n'existe nulle part. alors que ça existait mais il pouvait pas le faire sortir. parce que ça allait être ce qu'on appelle un recel du document. oui absolument mënoo ko génnee. léegi ñu ne rapport bi amul. topp ko ci ba éliminer ko ba empêcher parce que mu nekk candidat parce que dossier boobu moo ko empêché mu nekk candidat aux élections passées. léegi nga gis ni par rapport ak ce même rapport. ñu ñëwaat tey ci rapport boobu noonu génneewaat ko tegaat ko sur la table ba rapport boobu ñu ci épinglé waat nit te rapport boobu on avait dit que ça n'existe pas. en fait qu'est-ce que ça donne. comme impression. kon ni dafa am benn genre mafia bu fi amoon. benn genre mag yu boo xamante ni dafa demoon ba yegg au sommet de l'État. ba dugg ci justice bi. ba mën a empêcher à ce que justice de war a trancher la façon dont ñu war a trancher. man parfois damay bëgg a analyser dugg ci profondeur bi. mais en tant que apprenti juriste dafa am yoo xamante ne ni. dañuy am droit de réserve. doo ci mën a yegg. c'est vrai après tamit quoi que l'on puisse dire boo réussir les concours. ay ñëw defaat ci yow enquête de moralité. xool à travers ton parcours à travers tes passés. donc de ce fait yéen ñii doo ci mën a wax. mais tey man dama gëm ni maanaam justice sénégalaise. war na mën a am beneen taxawaay. war na mën a am beneen visage. et c'est ce qui réclame moom réclamé wul. justice boo xamante ne nii uniquement dafay nekk pour ses partisans wala discours boo xam ne dafay nekk pour justice boo xam ne dafay nekk pour les alliés de Pastef. parce que moom da ko rappelé bépp élément membre Pastef bu fi def la warul def. ku fi saaga.
saaga yaay jàmbur papaay jàmbur wax lu ñaaw bu justice dalee sa kaw donc ko assumer mais tant que nag ay sympathisants am nañu possibilité boo defee nag sul noonu même boo tooñee sax bu la justice convoqué dina ñëw seet si la parce que loolu moom lañ ci ak yow si parti loolu mooy fraternité bi nga xamante ni am na à l'intérieur de nous mais toujours li muy prôné mooy que ni que tu sois de Pastef ou non l'essentiel mooy que ni une fois nga jéggi say droit nga dugg ci liberté wu jàmbur ci droit wu jàmbur non foofu bu la si yoon convoqué da ngaa war a wóoy ji mais tamit war nañ mën a am justice boo xamante ni tey man jàpp naa ni maanaam légèreté bi nga xamante ni c'est constaté franchement y a une légèreté boo xamante ni c'est extrême c'est extrême parce que des dossiers yoo xamante ni tu vois tout est clair mais ça n'a pas d'issue amul finition quoi en fait yow sax parfois da ngay dem ba à un moment donné tu te poses la question mais est-ce que la justice sénégalaise là est-ce que ñun si ban réew lañu nekk en fait des gens yoo xamante ni sont épinglés les rapports sont là sur les tables très clairs mais jamais au plus grand jamais nga gis discours yi affaire yi aboutir à une conséquence mais Ali aussi tamit est-ce que épinglé c'est la même chose que nit ki jël na xam nga d'accord ñun li ñu gëm mooy que ni à chaque fois yoon woo la ce qu'on a l'habitude de dire, il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence. On est présumé que tu es innocent jusqu'à ce que tu tranches. Mais parfois, présomption d'innocence, nous amène. Non, la présomption de culpabilité sur certains dossiers. Dans un dossier, il y a le comportement de la personne donne des soupçons que ni kii li ñu koy toppee amaana 100% bu amulee 80% yi am na donc loolu présomption de culpabilité la oui c'est vrai mais pourquoi ces dossiers n'aboutissent jamais c'est ça le souci te dafa nekk dossier yoo xamante ni il y a des Sénégalais qui l'attendent depuis un très bon moment dañ ci war a indi ay leeral je pense que ni peut-être quand le président Sonko a parlé de la justice c'est par rapport à ce niveau te waxul ci justice pour acharner wu waxul ci justice pour que justice tranche en sa faveur mais tey bu ñu rétroagiroon tuuti un peu en arrière par rapport à ce qui s'est passé mais am na dëgg ci kaw justice wala amul dëgg ci kaw justice par rapport ak rapport Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni tey moo ko empêché mu ne candidat c'est la vérité c'est trop léger ok merci beaucoup dafa mel ne temps bi nag li ci des bëriwul mais benn question très rapidement rek ku nekk mu développé jaaro pour 2 minutes rek parce que bëgg nañ wax ci dette cachée bi nga xam si ni coow li bëri na te itam démb moom Ousmane Sonko dem na ba wax que ni ku waxati dette cachée sax amul dañ la war a ñu tëj la alors très rapidement rek parce que temps bi jeex na waaw man dama jàpp ni problème bu dette cachée bi moom dañ ko war a fàtte daal pourquoi non parce que bañ ci dalee nekk ba tey juruluñu dara déjà FMI ñëw nañ demaat nañ nee nañ dinañ xoolaat ba xam nañ mën a décaisser pour Sénégal